xam nañ ne wooteeb Serigne Touba la buntum ndimbal la kenn waru koo tag xablu kenn waratu la tal dara lu dul nekk ci yitte jooju kon tey jii Hizbut Tarqiyyah dajale nañ addiya as addiya waaye dañ koy tàmbalee ndax bëggul nañu lim bi weesu lii waaye dañ ne woon nañ tàmbali te gaawe ko ndax wa man farra ila ridaahu farra ilay kulla ma yardaahu la ca toppit wa man farra ila xayri ridaahu farra ilay kulla ma yaxaafu wal iyaazu billah kon Mbàkke lii ñeenti téeméeri million la xeeb nañ ko loolu Mbàkke waaw ñu ngi la koy tàmbalee waaw ñu ngi koy tàmbalee ci liggéeyu jumaa ju mag ji waaye yu tegal waaw tegal na ñaari million waaw waaye nañu waajaat rek ñun waa Hizbut Tarqiyyah ñun suñu lépp sëñ Tuubaa ko moom xam nañ ko waaw Mbàkke nag am na lu ma ci bëgg a leeral loo xam ne jéggalu ci jataay bi mooy kuréelu xaside yi kuréelu xaside yi Mbàkke ba ñuy soññante ci suñu biir raaye bi dañ leen koo jox ñoom sëñ Ablaye Diop ak ñu àndal ay ndaw ñoo ci ëpp nag ñu jox leen raaye bi ne leen yéen a yor soññe bi ndax dañoo bëgg ngeen xam ne sëñ Mayib Guèye ba muy jàngal nekk sëñ kër sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Daam mës na ko yónni sëñ Modou Moustapha mu yanu ak gaal waaye ba mu demee kon sëñ Modou Moustapha jàngaloo na ko Jazbul Xuloob kon dafa boole bi xidmatin aw bi hubbin aw haddiyaati kon mag ñi doon jàng nekkuñu ci xaside yi rek ngir way déedéet dañoo nekk ci xaside yi ngir xaside yi def ci ñoom lu tax ñu bokk ci ñu baax ji loolu nag ñoom ñii ñu ngi ci yoon woowu Mbàkke ñu ngi leen di sant ndax bi ñu yoree soññante bi ñoom ñii rek jëf nañ ci téeméeri million yoo xam ne ñoom jàngkat yi ñoo ko def te ay ndaw a ci ëpp loolu kon ñoo ngi tàggatu ci infaq fi sabilillah loolu nag Mbàkke lu tax ma koy seere ndaw ñi dañoo jublu yoon wi kon Hizbut Tarqiyyah tamit ndaw ñi jublu nañ ko te bunt bi mooy kuréelu xaside yi waaye liggéey bu rëy da ci am ndax xaside yi li ci ne day buntub jihaad boo xamante ne buñ ko xamee dinañ fonk sunu dinañ fonk jaamu yàlla dinañ fonk sunu taalibe te nañ góorgóorlu ba àdduna lu mu jël ci ñun dañuy xam ne da koo sàcc te dañ koo war a dab nangu ko sax ci Serigne Touba di ko liggéeyal lii dañ ko bëggoon seere ci waa kuréel bi seereel soxna yi itam ne ñoom jigéen ñi rek def nañ ci juróom fukki million ñuy jigéen ñoo xam ne xam nañ ne jamono toll na foo xamante ne ku góorgóorluwul sa ngëm nga denc ko fi ñuy wax roog seen dinañ fexe ba ŋaang loola nga ŋaang ñu nangu ko ngëm dees koy sàmm dees koy aar mooy ne si feet képp koo xam ne da ngay ànd ak moom na doon rifqatun ixwaanun lahum himamun ma al wafaayi bi sidqin fil uxuwaat loolu it ñoom soxna yi xam nañ ko te kenn la ñu teg bët muy soxna Mariama Bousso Jaaratullahi moom rek la ñu teg bët ay jàmbaar lañu kon Mbàkke loolu ñu koy seere loolu daal moo doonoon kàddu yoo xam ne mënuñu koo ñàkk a wax man nag waa Hizbut Tarqiyyah yëpp sant naa leen ndax ku baax kii moo ma jiital ci seen kanam waaye dee leen ko xool bu leen ma xool mukk ci àdduna matalewu ma dara waaye nag yàlla dimbalee na ma moom rek laa bëgg àdduna aw ma fi projet benn projet laa fi am xëyal sëñ Muntaxa gontal sëñ Muntaxa nekkal sëñ Muntaxa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah